أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñi ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaara fas yéene ñëw ci ñetteelu tomb ci tombi leeral lëndëm yii góor gi Dramé Cheikh Ahmed Dramé bëgg a dugal ci lislaam diine yàlla ji nga xam ne lépp leer la. bokk na ci lënti Dramé day wax ne sunna mënta doon ay wax, sunna jëf rek la mën a doon waaye mënta doon wax. waxam jooju nag li ngay njëkk laaj mooy ana lan la ci jublu, lum bëgg a tabax ci waxam jooju, lu nekk ci ginnaawam. bu ko ñëpp nanguloon ne ko waaw wax nga dëgg, sunna moom mënta doon wax, ana luy njariñal wax jooju, lu ca topp. mën naa am daa jubloo dooy dal wax amul solo ba sunna wërta mën a doon wax, wala sunna la jubloo dooy dal ba wërta mën a doon ay wax, wala moo xam lu mu ci mën a jublu. waaye bu mu ci ñaar yi day lu mu ci jublu na ko leer ne moom Dramé mooy doyadi, waaye sunna du doyadi, wax du doyadi. wax lu rëy la. àdduna bi sax ci wax la ko yàlla bind. borom bi innama amruhu ida araada shay'an an yaquula lahu kun fa yakun. lu mu bëgg a bind ci baatam kun la koy bindee. kon wax lu rëy la. lislaam diine yàlla ju màgg ji nga xam ne moom rek la yàlla gërëm mooy diine, moom rek nga mën a amee ngërëmul yàlla, am ci ak texe ëllëg. lu la ciy dugal wax. caabi ji lay ubbil lislaam ngir nga dugg wax la, tudd baati seede yi ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. wax mën laa génnee ci lislaam, wax mën na génnee nit ki ci lislaam gannaaw ba mu ci duggee. yàlla joxoñ na aw nit ci alquranul karim ne wala qad qaalu kalimatal kufr, bi mu waxee ne yaxlifuuna billahi maa qaalu. aha kay wala qad qaalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islaamihim wa hammu bima lam yanaalu. dañoo wax baatub yéeféer, kon weddi nañ yàlla gannaaw seen lislaam. kon wax lu rëy la. lislaam gi yëpp ay wax ak jëf. lislaam yëpp mën ngaa wax ne génnul ay yéene, ay wax, ay jëf. mboolem yiñ digal jullit ay wax ak jëf la. yiñ ko tere mu xaraam ci moom yëpp it ay wax ak jëf rekk la. kon wax lu rëy la. jaamu yàlla yi ay wax ak jëf nga ciy fekk, yii di ay farata, yii di ay sunna. ci misaal jëlal julli mi gën a màgg ci ponk lislaam yi gannaaw tudd baat seede yi, loo koy tàmbalee gannaaw yéene wax. lu ca topp wax. yaa ngay tàmbalee takbiratul ihram wax la. la ca topp jàng faatiha wax la. la ca toppaat jàng aw saar wala dara ci alquran wax la. la ca toppaat rukoo jëf la, waaye ba nga koy defi wax lay àndal. te ba nga rukooxee da ngay wax, ba ngay siggi da ngay wax, yaa ngi rot jëm ci sujjóot di wax, yaa ngi sujjóot di wax, yaa ngi siggi ci sujjóot di wax. noonu nga koy toppee ba sëlmal wax la. kon wax lu rëy la. bu fekkee daa jubloo doyadal sunna, booba lay gën a doye di moom Cheikh Dramé. waaye sunna lu màgg la, ngir bu ñu waxee sunna rek xel day dem ci ki gën a màgg ci mbindeefi yàlla yi subhanahu wa taala, muy yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam. sunna nag ci luga, sunna dafa am lu muy tekki ci luga arabiya, am lu muy tekki ci sharia islaamiya. bu dee ci luga li muy firi mooy aw doxalin. sunna mooy aw doxalin walla aw yoon. doxalin woowa nag mën naa nekk ay wax ak i jëf. baat bi danga koy fekk ci alquranul karim, lu mu néew ñëw na fukki yoon ak ñett ci alquran. nga mën koo fekk ca wa in yacuudu faqad madat sunnatul awwalin ca suratul anfal. fekk ko ca suratul xijr laa yuminuuna bih wa qad xalat sunnatul awwalin.
man koo fekk ca suuratul isra sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wala tajidu li sunnatina taxwila man koo fekk ca suuratul kahf wa ma manaa annaasa an yuminuu id jaahum alhuda wa yastaxfiru rabbahum illa an taatiyahum sunnatul awwalin fekk ko ca sunnatallahi fi alladina xalaw min qablu wa kaana amrullahi qadran maqdura suuratul ahzab naka noonu sunnatallahi fi alladina xalaw min qablu walan tajida li sunnatillahi tabdila suuratul ahzab ba tey man koo fekk ca suuratul fath sunnatallahi allati qad xalat min qabl walan tajida li sunnatillahi tabdila fekk ko ca suuratu Gaafir sunnatallahi allati qad xalat fi ibaadihi wa xasira hunaalika alkaafiruun naka noonu walan tajida li sunnatillahi taxwila naka noonu falan tajida li sunnatillahi tabdila naka noonu fa hal yanduruuna illa sunnatal awwalin kon sunna baat bi gis nga ko ay yoon ci alquraanu karim lu muy tekk boo ko firi rek xam ne la Dramé waxoon lépp daanu na Dramé nee na sunna day doon lu ñu taqoo di ko def bët bu set bët bu set bët bu set waaye du doon loo xam da nga koy def benn yoon wala bala boo ko defee bala nga ko defaat mën naa yàgg xoolal baat yi yépp alquran di wax sunna lu muy tekki aw nit ñu yàlla yónnee ndawam ñu weddi bew di mooy yàlla merum yàlla dal ci seen kaw yàlla xalak leen di tëkku ñeneen buñ defee noona mu defaat leen noona ndax yàlla daa dëkke woon bët bu set di xalak aw nit déedéet kon loolu rek doy na ngir daaneel mboolem li Dramé doon wax noonu muy ay lënt ci bunt boobu sunna ci sharia islaamiya sunna ci sharia islaamiya dafa am ay déggin yu wuute dafa am ay déggin yu wuute lislaam boo ko misaalee mu mel ni dëkk bi dafa am ay kër gu ne am ay néeg bu ne am lu ne ca biir moo tax boroom xam-xami usul boroom xam-xami xadis boroom xam-xami fiq ñoom ñépp ay dëkk lañ ci biir lislaam waaye ku mu ci ñoom ak nam déggee sunna ak nam ko leerale bul fàtte ne sunna ci luxa mooy firi aw yoon walla aw doxalin mën a nekk yoon wu jub walla yoonu safaan mën a nekk doxalin bu baax mën a nekk doxalin bu bon yonent bi jàngale na ko ci xadis bu leer képp ku sunnaal ci lislaam sunnatan xasana képp ku sunnaal ci lislaam sunna boo xam ne bu baax la bu rafet la bu yiw la am ñu ko roy jëf ko ginnaawam yàlla da koy fay loola mu yoonaloon loola mu doon doxal fay ko yoolub ña ko ca roy ak lu ñu bari bari te du wàññi ca seen yool dara waaye ku fent sunnaal ci lislaam doxalin woo xam ne wu bon la te doxalin yépp nag mën naa doon wax mën naa doon jëf dangay am bàkkaar ba ku la ca roy nga am bàkkaar bu toll ni ba mu am te doo wàññi ci bàkkaaram dara loolu mi ngi ci saxiixul imaam muslim mi ngi ci saxiixul imaam muslim sunna bi sifatin amma ci sharia dañ koy wax jublu ci safaanu bidaa comme ni ngeen ko xamee waaye boroom xam-xami xadis ñoom dañuy gëstu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mooy royukaay bi ñu war a roy lépp lu jokk ci yonent bi rek doxinam ay jikkoom ay melokaanam ay xabaaram ay waxam ay jëfam lépp la ñuy boolante tuddee ko sunna nga xam ne ci maanaa mi day am taraaduf dëppoo ak maanaa ni ñuy jox xadis ci mafhumam bu yaatu boobu mooy lépp luñ jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola lan la wax wala jëf wala lu keneen wax wala keneen jëf ko yonent bi saxal ko ca wala sax mu nekk melokaan woo xam ne day melal bindinu yonent bi na mu meloon wala ay jikkoom loolu la ñuy tuddee sunna ñoom boroom xam-xami xadis kon foofu sunna ay wax la waaye ay jëf la boroom xam-xami usul ñoom ba tey dañuy gëstu ci mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mooy kii tashriix mooy kii leeral diine yàlla gi mooy jàngale lislaam ñoom ba ñuy xamle sunna
ñu ne mooy waxi yonent bi ak ay jëfam ak ay taqriiram yim saxalal ñeneen moo xam ay wax la wala ay jëf. kon sunna dañ koo xasru ci ñett yooyu maa sadara an nabi sallallahu alayhi wa sallam min qawlin aw fi'lin aw taqrir waaye nag loo xam ne daa mën a doon ab dalil ci sharia waxuñ mbir yi nga xam ne ay mbiri aada la wala jibil la fitra la nu yàlla moo ñe nit ki bindaale ko te laalu ci mbirum diine dara. fuqaha yi boroom xam-xami fiq ñoom it bi ñuy jàngale sunna nga xam dañoo jël àttey sharia def ko juróomi xaaj wala juróom-ñaari xaaj di wax ne lii dafa xaraam lii dañ koo sib lii dagan na lii lu ñu sopp la lii farata la lu ñu sopp nag wala lu ñu xemem loola mooy sunna. wa yashmalul manduubu sunnatan bi zayn boo demee ca ibnu ashir jàngale na ko ca téereem boobu di al murshidul mu'in. waaye ñoom fuqahaa yi ba léegi bu ñuy jàngale dara ci sharia masalan julli dañ koy wutal ay sunna jàpp ñu amal ko ay sunna tiim sangu koor xaj lépp lu ñuy jàngale rek buñ génnee farata ya day am ay sunna yu ñuy leeral ci biir ne lii ay sunna la te yooye ay wax lay doon ak i jëf yooye ay wax lay doon ak i jëf. loolu moo lay wan ne boo jëlee baatu sunna li muy tekki ci luxa wala nga jël baatu sunna liñ ci jublu ci sharia wala ci fànn yu wuute yi waa xadis waa fiq waa usul kenn ku nekk nam tuddee sunna lam jàngale ne mooy sunna danga fay mën a fekk ay wax man faa fekk ay jëf. kon fan la Dramé teg ne sunna mënta doon wax waaye jëf rek la mën a doon. loolu wax la ju doy waar waaye wax ju yàqu la wax ju wéradi la. yow jullit bi boo xëyee suba ba ngoon ñaata sunna ngay wax ñaata wax mooy génn ci sa gémmiñ lépp di ay sunna. tàmbaleel ca ba nga nelawee ba yeewu yonent bi jàngal la ñaan gooy ñaan baat yooy wax loola wax la loola saa boo ko defee rek def nga sunna te ay wax la yooy wax. waaye bala ngaa dugg ci sa wanag baat yi ngay wax loolu yonent bi jàngal la ko boo ko defee yaa ngay jëf sunna te ay wax la. bala ngaa sol say yére bala ngaa sol looy sol baat yi ngay jàng loolu sunna la. bala ngaa lekk wala nga naan wax bismillah bala ngaa génn sa kër ne yaa ngi xëy wala yaa ngi dem fenn bismillah tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah baat yooyu ngay wax loolu yépp sunna la yonent bi moo ko jàngale. booy war sa daaba baat ya ngay wax loolu sunna la. boo dajeeg sa mbokkum jullit sunna la nga wax assalaamu aleykum wa rahmatullah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu assalaamu aleykum nuyu ko nuyu lislaam wax la yooyu yépp di ay sunna. boo demee ci sa barabu liggéeyukaay boo gisee lu la yéem boo tisoolee boo déggee ku tisooli boo amee lu la bégloo wala nga gis lu la yéem jaaxal la yépp rek ay wax la yonent bi jàngal foo fi toll xaal boo fi toll ñu ne la waxal nangam loola di wax di sunna. mu neex Dramé mu naqare Dramé sunna yi moom ngay xëy di wax di ko yendoo wax guddi ba ngay tëdd ci sablal danga koy wax muy ay baat yoo xam ne lépp sunna la. boo nelawee ba tiit yeewu ci guddi gi sax am baat yu ñu la wax loolu lépp di ay sunna. ana kon lu tax Dramé bëgg a wax ne sunna mënta doon wax. ci biir njaxasamee nga xam ne moom ci boppam li muy wax leerul fi moom leerul lépp ay lëndëm la day am jafe-jafe ci li mu wax naan wax ju am bu jëf ak xott wax ji nii ak wax ju bu am àndul ak jëf ak waxi naxasa xandañ yoo xam ne doo xam mbokk mi lu mu ci jublu. wax ju am bu jëf ak wax ju amul jëf mooy lan. wax ci beneen mafhum jëmmi wax ci boppam ci jëf la bokk. jàng ci alquran wa inna alaykum la xaafidin kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluun yàlla boole leen ak ay malaaka yoo xam ne ñoo leen di wattu malaaka yu tedd yoo xam ne ñooy bind lépp lu ngeen di def te ñoom dañoo xam bu baax a baax li ngeen di def dara wumput leen.
nga yaakaar ne malaaka yooyu li ngay wax moom duñ ko bind sa wax ci sa jëf la bokk kon nekk fi naan wax ju ànd ak jëf ak wax ju ànd ak jëf te li ngay wax bokk ci sa jëf wala yow da ngaa bëgg a dégg ne yàlla dafa am malaaka yoo xam ne ya'lamuuna maa taf'aluun dañuy xam li ngeen di def di ko bind ak yeneen malaaka yoo xam ne ñoom li ngay wax rek la ñuy bind wala li ngay wax moom kenn konti wu ko. moo tax dëgg-dëgg mbokk mi njaxas yi bëri na lënt yi bëri na boobu la ñu amoon yéene leeral tey ñu taxaw foofu suba insha allahu ñu continuer ak beneen tomb wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain